voilà fi mu nekk nii déjà parcelle mu ngi commencé am embouteillage ah. yaa fee patriote yi ngeen bëgg bu baax a baax jaajëf patriote voilà comme ngeen ko gisee déjà ah. waaw non lii bi meeting bi Ziga meeting bi fii ah oui comme mu ngi may laaj itam waaw parcelle fi mu nekk nii gaa yaa ngi ñëw nanka voilà circulation baa ngi commencé taxaw voilà. gaa yaa ngi noonu si ginnaaw gis ngeen parcelle fu mu nekk nii mu ngi commencé xat yoon baa ngi commencé xat gis ngeen yoon baa ngi commencé xat ah voilà yoon baa ngi commencé xat waaw Sonko commencé na neex te dara xewagul ah gars yi commencé na neex ak gaaw leen gaaw na àddina bi yëpp ñëw voilà.